on a tout le tëddee njaaxe naa je n'ai pas de tout nekk à benn côté quoi parce que loolu mooy àdduna parce que àdduna boo ci nekkee rek jànge la suñu rakk dañuy jàng si ñun boyantoo la ñu jeexal ñoom ñu ñëw kon ñun référence lañ royukaay lañ di woo waa autorité géejawaay gi yëpp di ci njëkkee suma yaay Wara Sarr andaw Pam Mama xam nga ñëpp ñu jàpp ci boobu yàlla may ko ndam ñu seet ci leneen ba bañ àgg ci yeneen bis yi quoi bu soobee yàlla mais Gouye Gui ñu gis la nga daal di ñëw indi forme boo xam ni forme Gouye Gui ba muy commencé lamb forme mu yoroon moom la yor actuellement est ce que da ngaa bàyyi yenn yi wala yenn yi ñu la daan waxal est ce que jëlatoo ko. waaw ñu ngi liggéey Pa Maguette ñu ngi lay fay sa téléphone dee ko jël ñu ngi liggéey ñu ngi ciy liggéey li ma la wax rek mooy ñun ay xale lañ ay ndaw lañ on a 86 on ba loolu xale la démb la xam na li may wax mais kon duñu yor boobu ba pare nekk beneen nit wala ñu def leen noonu duñu ko def di sant yàlla rek di julaat ci yonent bu baax di ñaan yàlla liñ jëm si mooy tey di yàlla mayuñ ci ndam ci liñ jëm la 11 mais loolu la ñuy jublu parce que étape par étape la moo ma fi indi buñ dugaatee ci leneen dinañ gis beneen Gouye Gui beneen facette beneen manine beneen anime parce que ci liggéey nañ ci lépp man liggéey ma pour suma adversaire liggéey ma pour benn mbër dama liggéey pour suma carrière plan lañ ma jox lañ ma liggéey loolu ma ko xale la suma yaram man nangu na lépp di ñaan yàlla rek mosul saytaane ba lu ñu jëm rek yàlla mayuñ ci ndam quoi Sa Thiès suma rek la c'est la première fois maa ngi doog a génn Sa Thiès suma rek la jaral na ma ko waaw mais la tax mu jaral ma ko moo ma ko wan rek su ma ko woon tamit duñ ci ànd mais moom loolu tax mu jaral ma ko quoi Sa Thiès loolu na xaar rek na xaar rek boo xaaree rek yàlla may ko ndam parce que moom na xaar daal na xaar mais incha allah moom nekkuñu di wax leneen loo xam ni ay moom xam na daal xam na mais na xaar man loolu laa ko digal na xaar tuuti rek na xaar mais du bëri mais na xaar tuuti rek waaw tuuti rek. non dina gaaw mais xaar bi boo déggee ay 1 minute 2 minutes rek mais moom du bëre loolu moo tax ma wax loolu na xaar rek. mais ku gis Lac de Guiers mujjee am combat ak Modou Lo ñu gis ni Lac de Guiers doomu Guédiawaye la Sa Thiès am combat nga daal di ñëw ci li xam ëpp na presse Sa Thiès lu tax ñëwoo ci bés Lac de Guiers. déggoo li ma la wax fekk ma fi maa ngi États-Unis maa ngi doog a ñëw maa ngi doog kii wax na la ko maa ngi doog def sortie maa ngi doog a ñëw Salif su ma rakk la lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw ci moom loolu laa la njëkkee ci dal jaayëf